ba mu ngi dee. wax nañu ba rek njëkk Seydina Muhammad. lan nañu ko mën a muñ doomu Seydina Muhammad. mu nga moom mu doom aadama àggu ci. dana muñ xiif. du ñàkk. ba nga defee ne kii du doom aadama. daana toog loolu jamono yàgg kenn du taal ci këram. li muy jëfandikoo tàndarama ak ndoxum ñuul. mosul nangoo boole ñaari boisson mukk lan jàpp na ko comme boisson. ndox comme boisson wala njar comme boisson nga boole ko. du ko naan. du boole mukk ñaari ñoom. li ñuy wax ndawal ak yooyu. rënd ak yooyu. moom ñaari ñoom mosu ko boole. est-ce que mosul regg ci dundam. regg ci dundam. bu daan tëdd fu wow la daan tëdd. benn bis Sayyidatuna Aïcha nga xam ne kii bi espèce de jàllale waaye bi nga xam ne moom la daan sol. daf koy wan benn lan rek tëdd ci benn bis Sayyidatuna Aïcha lem ko ñaar. bi ñu dikkee dafa mer daal di koy dindi. ndeysaan dafa daan tëdd ci kii bu wow ba nga xam ne bu jógee day marqué ci yaram bi. te ko ci mu marqué ci yëpp ndax ñoom rek ni mu mën a wala gënoon a amee sago. la ko xam ne suñu borom daf ko bindee woon mu am sago. benn bis dañu wagat ñëw ne ko yéen waa kër Abdul Muttalib ñu mën a naax saayal bor ngeen mais dañ dul fay sama bopp bi jàpp ci kii bi bañe ko bésam Sidna Omar moo ci jaasi ne ko may ma digal ma rey ko yonent bi saa sama mooy du ree mu ko lu mooy ne ko Omar man ak moom li ñu aajowoo ci yooyu yëpp du lii nga bëgg a def mu ne ko waaw li ngeen aajowoo ci man mu ne moom na nga ko digal mu rafetu fayin nga digal ma rafetu fayin wala ba def gëstu yow bu ne ko yow sa bor bi ñu ne bi war a gën a la fay ëllëg na gis nga boobu sago loolu la amoon perspicacité bu jaaxal nit ñi sulhul Hudaybiya yonent bi salaam dafa jekk bu yàgg mu gént xam nga bi ñu jógee Makka ñu Madina bi ñu tumuranke ndax mënuñu ko ba pare jaww ji dëppewul ak seen message seen tempérament bi ñëw ak li ñu tàmm ak seen kii bi waaw ñuy sibro di feebar ay feebar ñu kenn xamul salaam salaam bi ñu géntee nag léegi dem Makka ba dem wër Kaaba ga ñu ko waxee saaba yi daal di jàpp ne léegi la salaam daal di waaj ñu nga xamee ne waaj nañuy dem bay jóge Makka ñoo jaar par le chemin détourné waa Makka yëg leen arrêté leen dikk ne Muhammad du dugg mukk ci suñu dëkk bi malgré nous commencé di yónnee ay ndaw ci ganu gàtte bi yónnee Seydou Muhammad ñu dem ba di waxtaan di dialogue ba d'accord ci signé benn pacte ren jii nga dellu te dugg Makka bokk na ci bi nga xam ne ñu ngi tàmbali bind bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko bindal ne lii mooy li nga xam ne mooy convention Suhayl ibn Amr ak Muhammad ibn Abdullah bi mu ne bismillahi rahmaani rahim Seydina Ali yooyu doon bind mu ne ko man rahmaani rahim xaw ma boobu formule da ngay bind rek bismika allahumma daal di far daal di bind bismika allahumma mu ne ko bindal lii mooy Muhammad rasulullahi li ma d'accord ak mu ne ko dégg moom nangu woon nga rasulullah yonent yàlla ne kon duma xeex ak yow dama bind sëtëre ak sëtëre baay Muhammad ibn Abdullahi wax naa ne léegi da ngeen di dellu ren bu ngeen dugg Makka bu déwénee ngeen di ñëw du ngeen indi benn gànnaay lu dul jaasi ji nekk ci mbaram daanu génn Makka ñetti fan ci leen fii su ko tee ngeen dem léegi ñi nga xam ne dañuy dalay ci ñun di dikk ci yow di tuub ku ñëwati da nga koy dàq na bokk ci li ñu d'accord waaye ñun ku nga xam ne kii dafa jóge ci yow ñëw ci ñun dañ koy garder ñu d'accord bi nga xam ne daal terme yi doy waar daal benn liggéey ci gën a njëkk a metti mooy bi ñu dugg Makka dañu wàññi ko ñoom ñëpp dañu bouleversé jaaxle mu naqari leen metti Omar dikk na Abu Bakar waaw ma ne ndax du ñoo ci dëgg ndax du ñoo ci caaxaan lañ nag lu tax nag ñu féetale suuf di féetale seen bopp kaw mu ne ko seede naa ne kii yàllaa ko yónni man itam seede naa ne yàllaa ko yónni amul satisfaction mu dem ci yonent bi dafa waaw est-ce que loolu la ndax ñoom du ñoo na ci dëgg mu ne ko waaw mu ne ko ndax du ñoom ñoo na ci caaxaan waaw kay lu tax ñii nangu ñii signante ñoom dina loo xam ne ëpp na ay nax maanaam daal dañoo suufeel daal ñu ko ci seen bopp mu ne ko Omar bu yàlla ak yonentam décidé dara amuloo droit wu opposé ci
Sidna Omar tiit bay wax ci yëpp di wax sotti ñaqamu set nee na boobu bañ léegi fu ma toll damay gën a yokk samay julli samay sarax samay koor ngir suñu doom baal ma loolu la ñu daal di arrêté jullit ñëpp amatul kenn ku xelam ne ci moom jaaxle nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne leen rey leen seen hadiyu fa ñu leen loolu waxu ko mu répété ñu ne waxu ko mu daal di rey moom ñu soog a gaaw précipité rey bi ñu dem nag saar ina fatana lak fatan gën jàppale laka laa ma taxadam nga ku ma taaxara wàcc wane ma nag kon kat bu am solo bi nii saar lu wax kon kat li féete ñun bëggoon na ma Omar ji dugg na ma ka teere nañu kon ñoom koroog bi ñu tabaski foofu ci dugg na ma tabaski ak boobu loolu Omar ji rek ñu Omar ji rek waaw dañoo Omar ji léegi noonu fan la conquête bi nekk xamuñu ne boole nañ ci ne fukki at trêve lay doon kenn du xeex waaw xamuñu ne fukki at yooyu gannaaw ñoom waa Màkka ñoo daan dajale tribu yëpp ak ci di dajale mbooloo ñu di jeex dal ci kaw moom it léegi loolu amatul daañu am léegi possibilité mën a dégg nga def expansion seen diine mën ko jël fu nekk ndax ñoom pour ñoom dañu capitulé waaw wàcc na fatana lak fatan woon ñu waaw nag waaw mu waar nag lii nag li ko waral la victoire wax xamuñu woon nag loolu victoire bi foofu la féete ñaareel bi gannaaw bi nga xamee ne am nañ possibilité léegi ñoom na ne waa Màkka moom sañoo moom dootuñu bet dootuñu dal ci suñu kaw dootuñu boole xeeti arab ya xeeti ñu kon xamul ni di dal ci suñu kaw dèjà boobu victoire bu gën a jëm naka ngoog léegi ñu ne ko waaw ñi nga xam ne nag ñun ku ñëw ci ku tudd ñoom ci ñun ñu di ko delloo mu ne gis nga ñu tudd ñoom ci ñun bu ñu leen delloo yàlla du leen wëcc ñi nga xam ne dañoo jógee ci ñun dem ñooñu mooy ñu tudd ñu ragalul yàlla ñoom ñu nekk suñu biir di la yàqal ñu dema nag moo ko gën ci ñun absolument affaire bi daal dañuy soog a leer seen bopp mooy perspicacité bi ma la koy wax ne day gis gu sore ndax plus tard ils verront que c'est une victoire effectivement c'est ça dañu dem donc di dem yëpp nag noonu rek lay demee ñun defee lu leen jaaxal ba ñu dellu si dineem di ko laajaat dañuy dem ba ci xëy na daan ñëw di làqu ci mbaam waaw ma leen delloo ci yéefar ya waaw métti na lool tamit métti na lool si ñoom ndax fi saasi ku ne Abu Jëndal Abu Basir fi saasi la ñu dal di ñëw doomu kooku doon di def suñu pacte bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi saasi la ñëw ak jémbam jënga ak trace yar yi ci yaramam ak gaañu yi dikk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko signé nañ pacte bi ba noppi kat ak gaañi dañ ko dafay dem mu ne waaw jullit ñi si yéen damay dellu nii ci loxo yéefar yi ñu di ma mbugal di ma defal nii te xam ne jullit laa ñu ne ko demee rek yàlla du la bàyyi waaye man ko waxee woon temps bee xat waaye moom ak ñoom dañoo mujj yéefar yi mbaa màkk na si génn si ñoom mu ne ak ku moom ndax moom yéefar yi dinañ ko jéem a raw moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bari na fu ñu toll Sidna Omar radiyallahu anhu bi ñu tuubagul loolu ci loolu la doxitu dafa doon dem di ko rey am na benn waaye boo xam ne wax Omar ibn Wahb dafa dikk ci Medina Sidna Omar nag ku perspicace la woon mais comme gisee bi xaj baa ngi Omar ibn Wahb kii daal ayee ko indi kii ñëwul pour jàmm mu ne yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laay seet ñu ne Sidna Omar àndal ak moom te nga wax nañ ko fàggu kii saay la loolu dañ ko mu topp ci ànd moom ak si daw jiitu ko ci yonent bi ne ko wér bi wax dañu ñëw bandi bi benn la ay danga ko indi da ko amee wax ñu ne ko loolu doo jaasi ji ak ñu ne indi mu ne man daal li ma indi bi moom li sama doom bi wax ni bokk na si ñu ngeen jàppoon ci Badar dama bëgg ngeen wax ma ñaata laa koy jote ma jox ñu xaalis yonent bi sax ne ko déedéet ñu ne yëkkati bi loolu yow nga toog ca ndostanamu Kaaba ga yaa diw sàngam ngeen waxtaan fàttali ko ñu rey ci Badar ba nga doon léegi daal kaw suuf biir suuf a ko gën maanaam dee ñu suul la moo gën ngay dox ci kaw suuf nga wax ne bu ñoom sama doom jigéen ñoo xam ne dina doom tumuraanke kon danaa dem rey Muhammad xam naa boo ko reyee ñu ren waaye dana ma ko jaral kooku ne la man danaa la garantir dama leen di boole ak samay njaboot du ñu manqué dara bu ma defee ñu defal la ko nga daal ne kon maa ngi dem daal di nga wax nga mu taxaw ne laajte nga bi mu ne ko yow daal d'accord naa loolu ñun ñaar dara fa woon te dama faa jóge rek daal di ñëw kenn jiitu ñëw fi d'accord kooku ku ñu xam def suur saa sa nag ci jóge ci benn xare dafa xuus ci ndox yëre yi tooy mësu na ko weer ci doj wi daal di suyee ni nii suur ndax ko naa dikk fekk mu ngi teg fii jaasi ji ne cix jaasi ji tiim ko ci bopp bi xaj ci ne ko Muhammad ana kan ne woon dox sama diggante yow tey ne ko yàlla calmement mel na comme bu dara xew waa ji nag
benn frère bi ko muy wax ba jaasi ji wadd sallallahu alayhi wa sallam cax jaasi ji ne ko waaw yooyu nag dana koy mën a dox sama diggante mu ne ko kenn mu ne ko jéggal naa la demal waaw ji daal di tuub waaw ji daal di tuub bi muy gàddaay ci guddi jóge Makka dem Madina waaw booba dañ ko bëggoon a rey dañu ne woon kenn ku ko rey Banu Hashim duñu la bàyyi fokk ñu rey la waaye bu dee tribu bu nekk giir gu nekk ci giiru arab yi ñu fab ca waaju am doole am kattan jox ko jaasi nag boo jikkee tiim ko fi muy nelawee dóorandoo ko du ñu Banu Hashim duñu mën a déclarer guerre tribu yëpp waaye dañuy obligé laaj rançon laaj njot ñu jot ko mais que mën a Babacar dem jëm Madina. waaw dañu baaw àll ca néeg ba. waaw kañ diggante boobu la. dëgg la ko war kon loolu ay benn bari lu bare fexe nañ ko moom juif bi nga xam juif ndaw su jigéen soosu nga xam ne moo ko joxoon poison bi ca gàtt ba ba nga xam ne gannaaw bi diggante bi yonent bi sama dëkkaat na fi waaye comme mu nekk shahid ndax shahid ba tey ci daraja yi yomal xiyaam yi la suñu borom bëggul yonent bu manqué benn daraja ñëpp sax li ci biiram waaye toujours ñu bëgg mu nekk shahid mais dafa toog ba appam jot mission jeex ba mu xam ne ko xajatul wada bi mujjee aji xamal ne neneen xaw ma danaa dajante gi yéen fii gannaaw tey wala déet donc boobu moo tax ñu tuddee ko aju tàggoo gi waaw boobu wane na def na xutba boo xam ne wane na lépp li ko suñu borom santoon def na ko du ngeen réere fi gannaaw mukk du ngeen jàppee ci li ngeen wane na tàggoo na daal wane na kii boobu feebaragul comme ni ay jàngale daal ay jàngale enseignement daal amul ñu importance loolu wax dëgg yàlla. waaw enseignement moom doyoon na waar. waaw enseignement moom doyoon na waar. mën na ndaw la ko daal. daanaka mu def mu sonal la kenn ku nekkul yonent adduna yooyu coono. ndax foog seen bi beneen rek dafa bari lool. nabi la ñu ci koo xam ne du tàggoog boromam senn saa. yëpp bi mu yëpp boromam rek mën mu def attanu façon yëg-yëg yooyu te benn jëf wala benn jaamu du dox diggante nag beneen jëf wala mu faatal ko imaam la joo xam ne mooy jiite ci jàkk ji abadan waxtu wu nekk jàngalekat bu la boo xam ne fu mu toll mu ngi jàngale du toog du noppalu mooy xaw bi ji atte kat bi mooy atte bépp conflit bépp litige moo koy def atte mooy itam jullee ñuy dee faaw waarekat la boo xam ne fu mu toog mu ngi waare wax na saxaaba yi ne leen bu ngeen toogee may waare ni ngeen di mel fa seen xol di toll ci ngëm bu ngeen ko meree woon da ngeen àgg ci daraja yi di nuyoog malaayika yi ñu mel ni nit ñi ci yéen di nuyoog ñoom te loolu dem nañ ba àgg ca loolu boole daf cee boole nekk général guerre plan yoo xam ne Napoléon gannaaw daanaka junni at bi ñu ko appliqué te ñu defee moo ko njëkk a sos Mohamed jiite woon na ko si junni at sallallahu alayhi wa sallam plan guerre te loolu lépp duggul ci école guerre amul entraînement wala camp de tir wala dara amul dana ci nekk mufti boo xam ne fu nit amee problème yi ñaar ñu warante ci moom la ñuy ñëw moo leen di départagé te nekk borom kër ne ñëpp itam yor këram matal lépp dafa daan jokkale koor woor ba ngeen jot du dog daana woor ba ngeen du dog mukk kii daal dootu dog mukk taxaw na di julli guddi ba tànkam yi noyyi doon na lay guddi doon na lay bëccëg doon noppalu guddi doon noppalu bëccëg boo ne xiif ak mar ak coono ak naqar ak problème yi dul jeex ci sa bopp adduna bépp nga yenu ko julli ñëpp yaay responsable yéefar yëpp fu ñu toll di la fexeel ak di yàq li ngay def te nga ngi woo noppalu ndax yi la yàlla sant nga defe ko na mu gëne rek muy tamit ñëwee na ak mbindeef yi coono yoo xam ne gàddu na ko montagne yi gën a diir sax attan ko ci nga doy na waar kanam xar kanam du soppi ku mukk ci li ñu ko def du mer mukk ngir jëmmi boppam bu meeree rek ngir yàlla loo xam ne lii rek dafa jëm ci wetu yàlla dafa naan ki man nit ñi di leen duma du jàmbaar kii jàmbaar mooy ki nga xam ne bu meree it moom boppam bati ci kooku moom dolloo ñu ko roy dem nañ ba sori ci yoon woowu dox nañ ci lu sori waaye kenn mënul àgg fi mu àgg kon nag moom daf daan waare ci tiiti yow ma xiyaam
man yaakaar naa ne dina gudd ba nga xam ne du fi àgg ndax nee na bu nit ki fu mu toll bu daan waare doomu aadama bu duggee bàmmeel Abdullah ibn Mas'ud moo ko njëkk a laaj ne ko waaw ana fitnay bàmmeel bu ci njëkk mu ne ko laaj nga laaj boo xam ne kenn mësuma ko laaj ñaari malaayka yi laaj ba la ñuy ñëw malaayka muy wax roman moo njëkk a ñëw roman bu ñëwee moo naan la bindal ba nga juddoo ba bi nga deewee li nga fi def lépp ak li nga fi wax mu ne ko aw ma daa mu ne ko sa tufli di sa bi mooy sa daa aw ma xalima sa baaraan bi mooy sa xalima aw ma këyit fu may bindee mu ne ko sa càngaay lii mu commencé di bindee loolu lépp ba mu àgg mu taxañ ko takkal ko fii loolu nga xalaat ne moom lay dekkiwaale bokk nag di nga xam ne doomu aadama bu nekk li nga jëf lépp dañ koy bind téere ba boo xam ne mu ngi ci sa baat wa kullun insaan comme la insaan alzamnaahu taa'irahu fi unuqihi wa nuxriju lahu yawmal qiyaamati kitaaban yalqaahu mansuuran mu xam ne tiisaayu bàmmeel kenn mënu laa wax na mu demee ndax doy waar roogaa nga barsàq bàmmeel baa ngi fii seen diggante am na liaison mel na kay fii électricité yi nga xam ne rooga buñ ko naqee ci mbaree safara yu bax ñu ngi koy yëgee ci bàmmeel bi fii mu nekk donte bàmmeel bi ràpp na ba dara nekkatu fa itam nit ki li ko suñu borom sant lépp lu mu ci def te baaxul jullit la julli baaxul bu keroogee mel na ka yére yu ràpp tilim salte ñu taxañ ko sànni na ko julli koy naaw naan suñu borom waa ji sàggane na man nañ ko sàggane ni ma sàgganee waa ji toroxal na man nañ ko toroxal ni ma toroxalee waa ji woyofal na man nañ ko woyofal na dafa li nga xam ne daal daana ko waaree kenn mënu ko dékku tax saxaaba yi leneen noo xam ne benn mu def mënu leen a jot ci baax benn mu def mënu la ragal yàlla wala nga am daraja ci yàlla ba jege ko ba jege leen moom dañu naan sax xubbul xaw si maanaam luus ëblu tasawuf di wax kii li fi jamono ñoom ñoom di saxaaba yi kenn ku ci nekk ñeen fukki daraje xubbul xaw si boobu wax ne da nga ko am ak yeneen yoo xam ne ñu ko moom li ngay gañee dafa bari xam nga ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam di xiif di mar di sonn jaay sa lépp jënd ko yàlla waaye dañ daan dégg lu ñu déggul ndax li daan xew ni di ko fekk lépp binduñu ko mën ñoo bind ñoom ñëpp ndax li leer moo di yonent bi sallallahu alayhi wasallam xadisam bi ñu ko daataan bind génne na fi ba am téeméer ak ñaar fukk téeméer ak ñaar fukk ñu soog commencé bind lim daanoo xam nga lu bari wéer na circonstance yi bari dafa leen di xamal yu bari yoo xam ne ñun xamuñu ko ndax circonstance yi fekkee wuñu ko bu mën koo xam waaye yooyu li nga xam ne ci diine suñu borom yeewoon nañu ko ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam asxaab yi comme ni jóge ñu ay yim ko su ma saxaaba yi ñu mel ne biddéew yi yow mi réer tey tukki guddi ni ngay ginnee ku ngeen ci roy rek jub saxaaba yi ku ngeen ci roy rek jub wala day wane ne moom Seydina Mahamad dafa bawal ay enseignement yu day war wax dëgg yàlla waaw ku modeste la woon maanaam ku mën a toroxlu la woon ndax moom fu mu toll màggug suñu borom gi day teew ci xolam ba du gis dara ci boppam ak fi ko suñu borom teg yépp mu xam ko nangu woon yëkkati boppam teg ci kaw kenn dafa lay wax naan laa tufaddilni ala Yunus ibn Matta dinañ la fab teg ci kaw yonte yàlla Yunus ibn Matta Jonas fils de Matthieu yonent la woon mais fekk li ñuy wax tawriya lay jëfandikoo moo di li ngay wax nit ñi dana am fu ñu ko teg fekk li ciy dëgg mooy la nga fas nga waxe ko nii nag bu leen la fab teg ci kaw Yunus te mu gënul Yunus ba amul benn werante Yunus du ma doon la ilaha illa anta subhanaka waaw booba mu ngi bëgg a wan ne jàngale ne Yunus bi ñu ko sóobee ci géej gi ngaagal maanaam jën yu mag yi wan na ko tëdd ca suufu géej gi mu boole lëndamaayu guddi gi lëndamaayu géej gi lëndamaayu biiru jën wi mu ne laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zaalimiin mu bëgg a wan ne suñu borom amul béréb nekkul fenn mu bëgg a wan ne foofu Yunus nekkoon fa gën a xóot gën a suufee gënu la jege yàlla fam nekkoon moom ci mi'raaj bi mu rañaanee ba àgg ci xasratul quds ba fañ ko joxee julli juróom fa xam def mu faa dem bi dul moom mu ne foofa gënu la jege yàlla fii Yunus nekk dafa bëgg a jàngale ne suñu borom amul place amul fu ñu ko mën a féetale fu ñu ko teg mu indi ci nag modestie boppam maanaam toroxloom wane ne bu leen ma fab
teg ci ko wurus maanaam ba ma àggee foofa coobare suñu borom ak definam na mu ko neexee waaye nit mën na àgg ci maqaama moomu toll ci fu xóotaayu suuf fa wurus nekkoon est-ce que waaw dafa bëgg a war a ne yëpp jëfi yàlla mu ne benn jigéen am doomam ji tuuti gaañu mu ne man de du ma ko jooy bu leen seen ndax moom wala ngaanu àjjana xale bu tuut amagul bàkkaar mu ne ko ku la ko wax man de yonent laa bu suñu borom yónni ci mbindee fi waaye xam nga fu mu ma jëlee de est-ce que dafa bëgg rek nit ñi bàyyi lépp ak yàlla kenn bañ a donc dara rawatina ñu ñëwagul rawatina kumpa ndax bàmmeel kenn demul ci bàmmeel sa bàmmeel borom ba xam la fa xew la mu wax itam ba tey maanaa yu sori la am xaw ma fu mu ma jëlee ëllëg xaw ma àjjana ji ñuy wax daf ma yóbbu fu ko gën a kawe ba li ñuy wax naan ni demkati àjjana yi daañu gis suñu borom daf ma yóbbu foo xam ne fu ma toll dama gis suñu borom ndax al maqaamul mahmuud boobu nga xam ne moom la ko suñu borom jox ak bu nee xaw ma fu mu ma jëlee man nekk xaw ma fu ma jëlee ci teral ak ci yëkkati ak ci màggal ak ci fooral waaye mu won nit ñi ne leen nit ki kenn xamul loolu mujjee kenn xamul na ngay deewee kenn xamul fu la yàlla jëme waaw mu jeex naka noonu benn waaye gis ne ko yaa xayra xalqillah yow ki gën ci mbindee fi yàlla mu ne kooku Ibrahima daal dina ko wàcc jox Ibrahima place boobu ak bi mu naan bu leen ni maa gën Moussa ndax bu ñu ëffee buftu bi ëffu ñaareel bi sama bàmmeel fet ba jóg taxaw danaa seen maa njëkk a jóg danaa seen Moussa mu jàppale ci peeri aras xaw ma daf ma njëkk a dekki xaw ma dañ koo fay gëm xamoon ci tuuri Sina ba muy laaj suñu doon naa la gis wala dañ koo fayoo loolu xaw ma lu tax yooyu yëpp teewul bis ba nga xamee ne saxaaba yi dañoo bëgg a xam lu wóor boo ko laajee nag du la réeral mukk ñu ne ko yow yaa gën wala Ibrahima ne ko gën mu rus a wax bàyyi ba ngoon mu ne ana awalu shafiin wa awalu mushafiin man maay ki njëkk a ramu di ki njëkk a may ndigal a ramu sifaatul kubra man la ko suñu borom jagleel di ko tàmbalee ci aadama ba ci yonent yépp yowmal xiyaam ci sama suufu drapeau la ñuy nekk man maay sangub doomu aadama yépp yowmal xiyaam waaye du ma damu te maqaamul mahmud moom lañ ko jox àjjana araam na ci ku ma doon feeg rasulullah sallallahu alayhi wasallam ubbiwul dugg wala moo ubbi bunt bi est-ce que mu di nit ko nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala allahu la yastahyi min alxaqi walakin bëgg na ko fonk na ko rus na ko yëkkati na ko jàngal na ko ba mu raw ñëpp dañu wax ne sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk li ne bu ñuy rañaan dafa dem ba àgg ci lu mel ne garab bu nga def nii moom mook Seydina Jibril ñu noppaloo fi ñu fekk ci lu mel ne ñaari tàgg Seydina Jibril toog ci tàgg mi mu toog ci tàgg mi ci des ar raf-rafu laala naa wut si leen Seydina Jibril xam moom raful sax mu ne booba laa xam ne Jibril dama ëpp xam-xam ndax dafa xam ñu ñëw te man xaw ma ko lu tax sallallahu alayhi wa sallam dafa am ñetti melo yoo xam ne daf ko soppiku ci guddi rañaan gi bi mu nekkee ci adduna bi ci kaw suuf lu mu gis di ko xam Jibril la koy laaj ba mu dem ba ci ñetteelu asamaan si ba foofu bi mu ko weesoo lu mu gis ni ko Jibril xamee la koy xamee mu dem ba lu mu gis moo ko gën a xam Jibril lu dem ba Jibril boo avancé tuuti rek leer yi lakk ko ndax attanu ko Muhammad dem sallallahu alayhi wa sallam ba àgg fi bindeef mësul àgg est-ce que xanaa moom de kon génn na addunaam yëngu na jamono de trop sax yonente bi alayhi salaatu wasalaam génn addunaam dooroon na waar ndax saxaaba yépp dañoo jom woon seen xel réer ñu ne nag ñu dof Omar mi si gënoon terrible dafa doon arrangé nit ñi di coow naan ñu naan Muhammad dee na te Muhammad dafa def la Muusaa defoon dafa seeti boromam daf ko jox rendez-vous am naa yaakaar ci ne bu dellu see ñu naan dee na daañu dagg seen i tànk ak seen i loxo di wax di coow daal ay wax yu amul maanaa si daal it moom toog mënatu la jóg ndax tiit si naa Abubakar nekk foon bi mu accès daal di bëtt mbooloo mi àgg ba fi ñu ko tëral ñu muri kanam ko xool ko daal ne seede naa borom ne faatu gi suñu borom dogal ci moom def nga ko daal dikk ne Omar bi mu naan ko wër Omar ndànk si na Omar faaliwu dana dégg ko mu tàmbali taxaw fee daal tàmbali wax nit ñi wet ci Omar ñëw mu ne leen
ku doon jaamu Muhammad day Muhammad jóge na fi ku doon jaamu yàlla nag yàlla moom day dund te du dee mukk xanaa jàngul woon ci alxuraan moom Muhammadun illaa rasulun qad xalat min qablihi rusul afamaa tanquduuna anqaabakum ala aqaabikum ila axiri la bi jàng innaka mayyitun wa innahum mayyituuna summa innaka xaalid ila rabbihim taxtasimuun boo Omar déggee noonu la tànk yi mënatu ko téye mu detteelu comme ni Sidna Ali def bis boobu jullit ñi ñu ngi mel ne xari naar yu yooyu nga xam ne ci lëndëm wax set ngi dem ba ci suuf garab gisatuñu dara kenn xamul fu jëm gisuñu keneen di sàmm ñun ñëpp seeni xel tàggoog moom muy xew-xew bu rëy boo xam ne rëy na rëy goo xam ne ñoom ci seen bopp amul lenn lu ñuy xalaatati gis nga arab yi ni mu demee comme Abu Bakar dafa ànd ak xel moom lu rëy dafa ànd ak xel dafa am benn ci gaawu arab yi sax ko daan wax naan Abu Bakar moom ndongo la rek rek yow da ngay li tubaab yi bind te doo xàmmee Abu Bakar yi wax ndongo la de Omar mi la gën a naw Abu Bakar rek la gën a naw yaakaar na Omar la gën a xam Abu Bakar yaakaar na Muhammad rek la gën a xam Abu Bakar da ngay seet ne Sidna Omar fu mu jaaxle ci Sidna Abu Bakar lay dem fu mu jaaxle rek ci moom lay dem bu dul yonent bi ci moom ci Abu Bakar rek lay dem gis nga ko sulhul Hudaybiya boobu gis nga ko ci xew-xew yu bari yoo xam ne ci moom lay ñëw dana di am ay xalaatam nga xam ne même ci yonent bi sax di nga xam ne xare nañ Badar ba noppi ba jàpp jaam yi te suñu borom di leen ci yedd yonent bi sax daf leen a laajoon laaj na Aliou laaj kii Saad ibn Muaaz Omar Abu Bakar ñëpp laajoon na leen xalaatu Omar mooy li jub moom ci la suñu borom d'accord yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu waxee Omar Abu Bakar Saad daf leen niraleeg ay yonent kenn ku ci nekk maanaam ay seeni tempérament ndax kii dafa ne yéefar du mbokk nañ leen rey ñoom ñëpp dégg nga kii ne matt mi ci xub yëpp nañ ko dagale lakk leen kii ne ay mbokk lañ nañ leen laaj dégg nga ñu jotu bu ko defee alal jooju ñu dimbalee ko lislaam xëy na yonent bi sax bi ñu wax naan bu fekkoon mu doon jóge woon asamaan Omar rek wàcc dina lakk Omar rek a ciy mucc ndax li mu wax ne nañu leen rey Abu Bakar mi nga xam ne moom yonent boo bokk xalaat ne nañ leen jéggal laaj leen alal suñu borom d'accord ci yedd na leen bu metti si na Saad ibn Muaaz moom li mu wax lakk bindeef moo daganul rey lakk yàllaa ko jagoo mun nañ dajale matt mi ci xur bi dégg nga taal ko lakk leen ci moo tax yonent bi sax ma ne Omar rek ci mucc bu mbigal ñëwoon waaye bi nga xam ne jóge na fi saxaaba yi yàggul ñu dal di jëlee seen xel ñu jëlee seen xel ñoom ci seen bopp waaye ñeneen ñi ci des yeneen réew mi xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam préparé woon na ba tey xeex bu kii yéen maanaam armée bu war a dem Byzance waaye meneen mbiriti xew ñeneen ci sud bi ñoo xam ne dañ leen daan laaj asaka ñu lànk ne asaka yonent bi doon ñoom lañ ko laaj yoo moo ko wax duñu jox si Abu Bakar am ñaari problème foofu pour ñu ñoo nañuy xeexee ñoom te ñu ngay jullee di war asaka ji rek lañ bañ a joxe xale bi nga xam ne ñaar fukki at la am ñu bëgg koo jiital ci armée boo xam ne Omar a nga ca dégg nga ak Abu Ubaydata ak Saad ibn Abi Waqaas ñoom ñëpp nga ca ak ñeneen ñu mag ñi nañ koy defee ak Ousmane yooyu di problème yoo xam ne Abu Bakar hésité wul dafa dal rek décider résoudre problème dem xeexee ñeneen waaye nee na du ma tekki mukk drapeau bu yonent bi takkoon booba Usaama dal dem xarit na yàlla jox ko mu am victoire dellu si Abu Bakar ñetti at yi mu fi am ñu yonent bi sama daan doxale daf koo doxale ba nga xam ne amul dara lu wàññi ko lu dul di yokku moom ñetti at la toog ci xilaafa gi waaw am na tuuti wala lu manqué tuuti waaw wala lu mat tuuti Sidna Omar moo fi yàgg moom nag moo def gis nga moom ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam formé ci surtout politique dafa fooroon ba doy quoi l'instant maanaam américain boobu bind ñi gën a influent ci adduna te mu def ne Mohamed mooy numéro 1 li ci Omar Sidna Omar waaw ni ci Sidna Omar ci ñi gën a influent ci adduna ci nit ñi xam ni fan moom gaa après Mohamed sallallahu alayhi wasallam islam la ci teg parce que yonent yàlla Isa xaw ma 3e la xaw ma 4e ay kii boobu sore na Karl Marx sore na dégg nga Napoléon ñoom ñëpp sore nañu waaye ci maa ngi livre bi sax sore am na incha allah kon nag xanaa ñu daal di yem foofu rek waaw xanaa ñu seet rek fooy conclure waaw
li ma conclure moo di delluwaat ci sallallahu alayhi wa sallam rek ak am njàngaleem yi mu daan yi nga xam ne mooy valeur moralu doomu aadama nga xam ne nit ku ko am rek am nga valeur koo xam ne ñàkk nga ko rek amuloo solo li ci jiitu mooy ragal yàlla xam ko ba noppi yaru lislaam mooy am yërmande moom lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam fonkoon lu mu jàngale ba tàyyi la nee na képp ku yërëm donte picc mu ñoree la nga yërëm ko suñu borom dina la yërëm la ñu ci kaw suuf ka ca asamaan maanaam suñu borom yërëm leen naka noonu ku tabe la woon ay mayam daf daan dotti du denc dara te may dafa bokk ci tabe dafa bokk ci liy jëriñ bindee fii ak xeetlee te jëriñ bindee fi suñu borom dafa ne almaalu maali wal axniyaa wukalaa wal fuqaraa iyaali fa in baxle wukalaa ala iyaali adaqtu ndakaani wala ubaali suñu borom nee na moom alal ñi ko war daf leen koo dénk rek ñu ñàkk njabootam lañu ñu ma dénk alal ji buñ ci nawee ba jëriñoon ci xam ne ñooy sama njaboot daa leen bëggal te du ma faale seeni jooy léegi ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jàngale yërmande jàngale tabe jàngale na ngay dëkkee ak sa moomu doomu aadama ak lu ñu mën a doon wattandiku tooñ nga laa biir te nga maandu boo maandoo doo tooñ te lu bari ci ay mbiram ñàkk a maandoo koy indi sa digg ak yàlla leneen la yàlla mën na bale lu ne waaye ñàkk a maandu moom ci ñi nga dëkkal ngay loraange joo xam ne diggante jëw dara yeesu ko moo bokk na ci li gën a bon ci bàkkaar yi gën a mag ndax day lakk sa ay jëf yu baax yi nga jëfoon naka noonu rëy day yàq jëf kenn mësula gis lu bon ne rëy ndax rëy moo alagoon iblis yooyu yëpp comme conclusion rek la ñu bari du ci xaj rëy wax lu amul itam xol bu ràpp moo koy waral ci nit koo xam ne dafa am lu muy jënde ndax tubaab dafa ne nit dafa lu ñett yi benn orgueil wala ragal wala bëgg ñett yooyu mooy tax nit ki di fen ñooñu ñëpp nag boo ragalee yàlla dëgg doo ko def da ngay dal di boo ragalee yàlla yëpp yooyu dana dañ ci yow te kon li may wax dana doon dëgg nit ku dëggu mooy doon ki nga xam ne mooy doon xaritu yàlla ndax loo mën a mel te dëgguwoo ak qualité yoo mën a am rek du am solo parce que buñ ko seetee ñàkk dëggu gi daf ci dal di yàq lu bari nit ki itam ku mën a jëriñ ci mbokkam na ko jëriñ ku ko tooñ bu ko mënee na la baal ndax baal lu am tuyaaba la boo mën la baal dañu ne bay fayu na nga yem ci lu tax la tooñoon alquran daf ko wax wa in aqabtum fa aqimu bis bihi te nit li gën a bon ci moom muy toppatoo ay bi jàmbur wacc ay ayibam moom te ki ngay toppatoo ay ayibam mën naa am yaa ko gën a bari li foofu ay ayib moom mu téye ko xam ko ne pat yow nga xam ko di ko wax nga boole ñaari ayib boole sa ayib bopp ba noppi ak di lëñatu ayib bi keneen di ko wax ngir bëgg koo weer yooyu itam lu ñaaw la li nga xam ne itam mooy nga wax nit lu ko naqari wala nga def ko ci teewam nga xam ne mënuñu koo tuddee jëw waaye ak tooñ la benn da nga koo yab wala da nga koo bañ ba mënatu ko yooyu yëpp ba tey moom it ci xol bu ràpp la bokk ndax day sabab ak noone day sabab ak mbañeel te jullit ñi képp ku leen di féewale suñu borom dafa lay rëbb ki nga xam ne mooy dajale jullit ñi di digal kenn ku nekk lu baax ñu nekk benn kooku kuy jihaad la ko xam ne day dekki ànd ak yonent yi ak siddiqoon yi ak shuhadaa yi kon li nga xam ne moo gën a am solo rek mooy bu nu fab suñu adduna jiital ko topp ko rek lépp lu ñu koy yàqal ñu bàyyi loolu lu mu baax lépp lu ñu koy defaral ñu def ko lu mu bon ñu fàttali ko ne ëllëg dana ñëw fàttali ko ne dee ngi ci suñu kanam te kenn ku nekk da nga wéet da nga toll ci sukuraat da nga ca nekk ba jóge ca wéet ci sa bàmmeel te sa jëf rek la cay fekk boo si jógee ba dekki bu keroog yowmal xiyaamee bu ñu ëffee bu fi ëff bu ñu boobu doomu aadama yëpp jóg toog ci seen kaw yi bàmmeel lëndëm goo xam ne kenn du gis dara junni at daañu ko fa toog soo ko jóg taxaw fëgg seen bopp jëm ca béréb ba kenn ku ci nekk booy dem sa jëf moo lay leeral yoon mi ngay jaar te ràbb yi ak pousse yi ak pont yi lancet yi yëpp nekk ci diggante bi kon kuy dund rek am nga la doy mooy fexe lu la musal ëllëg te nag nga wan suñu borom sa ñàkk kàttan di ko ñaan moom mu dimbali la mënal la li nga xam ne moo lay jëriñ ni nga dindi sa tële xiir la ci lu baax itam te jéggal la